dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu ñëw ci li nga xamante ni mooy match Sénégal ak Guinée-Bissau aller bi ak retour bi yépp balaa ñu ñëw ci match retour bi ak kàddu yi nga xamante ni coach su Bissau Guinée bi yëkkati na ko mooy Bassirou Kandé kàddu yi nga xamante ne mën na tee nelaw sax suñu gaynde yi ak Aliou Cissé ci boppam balaa ñu ñëw ci loolu dañuy wax tuuti ci li nga xamante ne mooy match aller bi gis nañu Sénégal dóor na Guinée-Bissau 2-0 ci stade Lat Dior bu Thiès mu nekk match boo xamante ne mënoon na jeexee 2-2 wala sax 2-1 parce que bu ñuy xool premier 10 minutes yi ci match bi Bissau Guinée yi attaqué nañ Sénégal am fa ay occasion yi nga xamante ni mënoon nañ ci dugal benn te benn rek bu ci duggoon danañu gën a am confiance te danañu gën a accélérer ci suñu kaw te su boobaa dina jafe lool ci suñu gaynde yi ngir ñu war leen a mën a dab ba gagné leen mooy premier 10 minutes yi occasion bi ci gën a fes mooy 1 contre 1 boobu nga xamante ni Edouard Mendy dafa génn waa ji dóor ko mu jaar ci ginnaaw beneen bi mooy dernier 5 minutes yi Bissau am nañu yeneen i occasion yi nga xamante ne benn rek mënoon na ci dugg mais heureusement fekk na kii di Edouard Mendy toujours mu ngi concentré wu ci match bi lii bokk na ci li ñu sauvé kon match bi mënoon a jeexee 2-2 wala boog 2-1 waaye ak lu mën a xew Sénégal dóor na 2-0 gagné na match bi waaye biñ jàngatee ci match bi mënoon na gën a baax parce que li ko yàq nag mooy classement wu Aliou Cissé parce que yóbbuti na ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly ci côté gauche bi yóbbu Wagué ci côté droit bi Moussa Wagué moom duñ ko wax dara parce que def na match bu rëy donte ne amul temps de jeu ci clubam man bett na ma sax ne Moussa Wagué dina def match bu toll nii match bu rëy la def. ute ki nga xamante ni mooy Youssouf Sabaly parce que Sabaly bu ñuy xool moom clubam latéral droit la fay joué loolu la mënee Aliou Cissé moo ko yóbbu fi nga xamante ne mëneewu fa. gars yi xaw nañ ko rey bu ñuy xool premier 10 minutes yi Bissau Guinée yi attaque bi ñu doon attaque noonu yépp seen occasion yi ci côté suñ côté gauche bi la doon ñëwee Youssouf Sabaly deful dara ci match bi doxul te Aliou Cissé moo ko yóbbu fu mu mëneewul na ko yóbbu ci côté droit bi Edouard Mendy mi mu indi bu dee óolu na ko joué la ci latéral gauche bi bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy milieu terrain bi Salif Sané mi mu joué loo ci milieu bi yaa ngi am Moustapha Nam donte ne Idrissa Gana Gueye ñëwul. yaa ngi am Franck Kanouté Pape Cheikh Diop sax mën nañu wax ne moom amul temps de jeu mais Franck Kanouté ak Moustapha Nam ñu ngi joué te Salif Sané lu mu mën a def foofu noonu Franck Kanouté bu fa nekkoon mën na def lu ko raw voilà léegi kon Aliou Cissé nañu dimbale ci position yooyu muy modifié parce que poste bu mu laal rek am na fa ñaar ba ñetti joueurs yi nga xamante ne mën nañu ko joué buñ ñëwee nag ci li nga xamante ne mooy match retour bi pour ngeen xam ne dëgg-dëgg Sénégal am na lu métti lu koy xaar. déglu li nga xamante ni coach su Guinée bi wax na ko muy Bassirou Kandé donte ne Sénégal gagné na match aller bi ci condition yu métti nag parce que nag Guinée-Bissau sonal nañ Sénégal. ak match bi tam heure bi Kalidou Koulibaly wax na ko joué na ci bokk na ci li nga xamante ni arrangé wu leen donte ne arrangé wul tam adversaire bi te même heure la ñuy joué waat fële Bissau 16h naaj day tàng te suñ joueurs yi mi ñu xool ñi ci ëpp ay européen lañu. ñi fa lañ juddoo même ñi fa juddoowul sax li ëpp ci seen carrière foofu lañ ko def kon nag heure bi arrangé wu leen mais li nga xamante ni moom la coach su Bissau Guinée bi wax muy Bassirou Kandé moom nee na moom Aliou Cissé ak ay gayndeem nañu xam ne am na lu leen di xaar mooy moom Bassirou Kandé mosul ñàkk foofu ci biir Bissau kenn mosu ko faa dóor xam nga loolu jar na ñàkk nelaw Guinée-Bissau defet yi ñu am yépp ci ron ki nga xamante ne mooy coach bii di Bassirou Kandé ci biti la mais biir Bissau muy stade 24 septembre kenn mosu leen faa dóor depuis 2016 la fa Bassirou Kandé nekk entraîneur ba léegi ñeent ba juróomi at kenn mosu leen faa dóor kon équipe nationale bu Sénégal war nañu xam ne buñ demee foofu mbir mi di yomb ci ñoom buñ fa jëlewul defet nañu sant yàlla parce que ñi fa dem yépp amul kenn ko fa jëlee ndam depuis 2016 loolu la coach bi wax coach su Bissau Guinée bi di Bassirou Kandé